dal leena jamm yeen ngi seen biir chaîne YouTube Tass Info bu dee kan nga nag abonné ngeen man di am lépp loo xam dañu jëm na ci ay information ci biir réew mi ci bitim réew ki nga xam dañu moo di Amadou Samba doon nga dégg turam ci li nga xam moo dee ci jamono lii di COVID-19 bi tey ñu jàppoon ko ni faux médecin la ak it li nga xam dañu moo di wàllum test yoo xam dañu mi ngi ko doon defal ay nit te moom jàngu ko te it xamee sul fa xam dañu moo ko waroon defee moom moomee nag jàppee sat na ko booba ba tëjën ko nag rapp ci biir kaso gi ci le 2 avril 2020 moom moomee nag jamono ji mu jéeneen ko may li nga xam ne moo di liberté provisoire ci fàttali moom Amadou Samba ñu ngi ko jàppeoon ci li nga xam ne moo di exercice illégal de la profession de médecine loolee lañ ko jàppeoon waralalan ñi nga xam ne ñoo di way takk der yi daal di koy dugal biir na ndungu sin booba ba léegi nag ba ci jamono ji leen ko door a may li nga xam ne moo di liberté provisoire.